أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم faliyahab bil Mustafa xayra sham asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daaray Hikmatul Yawmi numéro 1 2 3 4 ak jëpp daara jiy jot xikma bi fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu doon barkeeloo démb ci fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor di ko fàttalikoo bis bu rëy boobu ñuy wax al badrul kubra te démb ñu andi woon ci tàmbali bi. tey dañ ciy tënkaat tuuti rek ndax ku doon jàngat mën nga cee yendu waaye dañ ciy tënk rek tuuti ngir barkeelu. yonent bi kon sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom xamalee njëg mi nga xam ne waa Quraysh dañ ko yónnee Sham mu war a ñëw Makka te ñun ñëpp ñu def ci seen alal ba mu bari lool. mi ngi génn Madina fukk ak ñaar ci weeru koor bi muy génn it forcé wut kenn ci génn gi dafa wax saxaaba yi ne leen rek kum neex wala ku jekk ku sarax la jekk nga génn ndax yàlla mën na leen dajale ak alal ja ndax yay na ci yéen. looloo tax sax yeddul wala kenn yeddut ña toogoon Madina jotu ñoo ñëw Badar ndax yonent bi forcé wu leen woon ndax ba muy génn kat xeex yëkkatiwu ko woon. dafa jàppoon na rek bu demee dana daje ak njëg ma ba tax na kon ña doon génn ñëpp la doonoon seen objectif seen hadaf ci bañ njëkk a génn mooy dem am ca alal ja. waaye nag Abu Sufyaan mi jiite woon alale yéefar yi dañ boole ko ñeent fukki góor dafa doonoon ku ñaw doon ku daan informé wu bi mu xamee ne yonent bi kat jógee na Madina ngir kar ko dafa def ay stratégie fexe ba teggi ba raawale njëg ma. waaye yonent bi itam dafa amoon ku ñuy wax Bas ibnu Amr koo xam ne moo ko daan jox ay information moom la yebaloon bi mu ko xamalee ne ko njëg ma raw na fekk na ñu génn ba noppi kon dañuy xam ne kon léegi xeex moo fi sës ndax suñu borom wax na ko ne ko nag ñaari yi moom da nga ci am benn li ñuy wax ayr wala nafir da ngeen jot njëg ma wala boog ngeen gañe xeex bi kon daf mel ne xeex mënta ñàkk. looloo tax sax lenn ci jullit ñi bi ñu xamee ne njëg ma raw na dañ doon wax yonent bi ne ko tey ñoo wàññee ko dem Madina gannaaw la ñu taxoon a jóg kat loolu man amatut. ñoom la suñu borom di wax naan kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina la karihun ay juróom suratul anfal. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña jotoon a génn toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñii na yées na ko ñii na ëpp na ko waaye boobu lim siiw na yonent bi daal def mushawara ak ñoom maanaam diisoo ne leen damaa bëgg kat ñu waxtaan ndax wat gaal ak yëgoo dal ne junjal leen ma maanaam wax leen ma seen xalaat fekk boobu muhaajiriina ak ansoor la Seydina Abu Bakar Seydina Omar ak ku ñu wax al-Miqdaad ibnul Aswad dal jóg wax ko seen wax yu siiw yi al-Miqdaad ne ko yow mi yàlla yónni wedd nañ la ñu gëm la dëddu nañ la ñu topp la te duñ la wan gannaaw mukk duñ la wax mukk la niti Muusaa ne waxoon Muusaa ne ko fa sabanta wa rabbuka fa qaatila inna una qaaidun demal ak sa borom ngeen xeex ñu ngi leen di nekk fii. aaya 24 suratu Maida ne ko ñun kay liñ lay wax mooy ishab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakuma muqaatilun demal ak sa borom ngeen xeex ñu ànd ak yéen di xeex boo doon dem ba Yemen nit duñ la wan gannaaw. yonent bi daal delluwaat ci waxam ji ne junjal leen ma ku ñu wax Sa'd ibn Mu'aaz moo jiite woon al ansar muy ñi dëkk Madina ne ko yow mi yàlla yoon dafa mel ni ñun ñoo tax ngay wax mu ne ko waaw ndax kat ca bay'atul aqaba as-saaniya waxaale wuñu woon ne yonent bi bu nekkul Madina danañ ko aar dañ ko woon rek li feeg yaa ngi ci sunuy kër danañ la aar ni ñi aaree suñu bopp ak sunuy njaboot. Saxdu ne ko yow mi yàlla yónni gëm nañ la te duñ la weddi mukk topp nañ la te duñ la wan gannaaw mukk lañ la waxoon ca bay'atul aqaba moom rek lañ lay waxaat. sawar nañ lool dajeeg say noon bu doon tay sax gënal ñu dal ne ko boo doon xuus géej gi itam ñu xuus ko ànd ak yow te it yàlla mën naa seral sa xol ci nun ndax ñun ay xeexkat lañ te du ñuy yaafus. yonent bi nag daal di am confiance lool nag daal di bëgg ne leen nag maa ngi jàkkaarloog ni ngeen di nërmeelee seeni noon. yonent bi ma gis naa jàngat ay points yu am solo
ci yoon wa rek waxuma sax ci xeex ba waaye ci yoon wi ndax am na ñaari gone yum dëpp ku ñuy wax albarra ibnu ajib ak abdullah ibnu omar ne leen yéen kat ay ndaw ngeen mënul leen a xeex wax nañ ne abdullah ibnu omar dafa doon jooy. loolu it am njàngate ngi ci ab jullit rawatina gonek jullit ci wàllu jom ak yiite ak passeef waaye tamit seeni waruwaay dafa matutoon ndax ñaari fas la ñoroon ak juróom-ñaar fukki giléem kon ñoom seen lim néewoon na waaye seeni waruwaay it moo gën a néewati nga xam ne dañ doon def ñett ñu ne bokkaate giléem di bokkaate waruwaay yi buñ ñee waree ñiy dox ba sonn ñi war yonent bi sax dafa bokkoon ak Seydina Ali ibn Abi Talib ak Abu Lubaaba ak giléem Seydina Ali ak Abu Lubaaba ne ko yow mi yàlla yónnee dañ laa bëggoon a bàyyee giléem gi te dox yonent bi ne leen ëpp leen ma kàttan daqu leen maa dox te gënu leen maa xeemeem ab yool njàngat mu rëy ngi fi itam ci kuy jiite mbooloo ci turu diine élégance bi nga war a am ak maanaam yitte ji nga war a am ak woyof gi donte cër bépp mën nañ la ko jox waaye it nga delloowaat ko diine dafa baax. Abu Sufyaan daal di bind leetar waa Makka daal di yónnee boo ku ñuy wax Amru ibn Damdam mu dem xamal leen ne leen nag yonent bi mi ngi kar seen njëg ma waxee leen ko waxin wu ñàng yaa ahla Qurayshin allatima allatima ak yu ñàng yam ci def yëpp mboolem waa Qurayshin sangi Qurayshin yëpp jóg kudut Abu Lahab ñu jóg bi ñëwee ba toll fu ñuy wax juf fa Abu Sufyaan bindaat leetar ne leen nag maa leen waxoon ne leen ngeen ñëw aar si seenam njëg waaye maa ngi leen di waxaan ne leen njëg ma kat raw na. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.